mbokk yi ba tey dañ leen di jox ay yenn verbe yoo xam ne ba tey tamit day jëm ci téléphone ci wooteeg wuyu biñ ci indi mooy to hang up on. To hang up on mooy couper. Hang up on, right? Misaal bi mu ne ko she hung up on me. I think she's frustrated. She hung up on me. I think she's frustrated. Couper na ma xam naa daf ma mere. Bi ci tege mooy to pick up the phone. To pick up the phone mooy wuyu. Pick up the phone mooy décrocher wuyu. Misaal bi I called you recently but you didn't pick up. I called you recently but you didn't pick up. Woon naa la sànq waaye wuyu woo. To ring off or to get off mooy couper, right? I have to ring off now. I have so much to do. Maa ngi couper dafa am lu bari lu ma war a def. ñu seet na mbokk yi sànq si ka wax nañ hang up tey fii ñu wax ring off ak get off ñaari couper la waaye nag soo xoolee hang up on fi ñu koy jëfandikoo mooy su fekkee ne dangaa dagg waxtaan bi maanaam li ñuy wax dañ doon waxtaan ba si yàgg mu coupé ma mu raccroché ma au nez comme nañ koy waxee xëy na daf la mere wala li nga ko wax moo ko neexul voilà moo tax sax mu ne la coupé na ma xam naa daf ma mere. She hung up on me. I think she's frustrated. kon bokkut ak bii to ring off nag wala to get off mooy coupé boobu moom mooy jeexal waxtaan bi comme ngeen waxtaan ba tàggatoo nga coupé si jàmm voilà moo tax mu ne I have to ring off now. I have so much to do. maa ngi coupé dafa am lu bari lu ma war a def right. bi ci topp mooy dial. Dial mooy composé ñu indi la si exemple pour mu gën a leer. Exemple bi mooy are you sure you dialed the right number? Are you sure you dialed the right number? misaal boobu ci olof mooy ndax wóor na la ni composé nga numéro bu baax bi. bi si topp mooy phone credit boobu moom dañ ko soxla bu baax a baax. phone credit mooy crédit. I run out of credit. I run out of credit. I run out of credit mooy amuma crédit téléphonique right. bi ci tege mooy missed call. Missed call mooy appel en absence. Missed call mooy appel en absence. I have 2 missed calls today. I have 2 missed calls today. tey am na ñaari appel en absence. Charge mooy chargé right mooy chargé. I forgot si misaal bi I forgot to charge my phone yesterday night. That's why my battery is getting low. I forgot to charge my phone yesterday night. That's why my battery is getting low. Dama fàtte woon charger sama téléphone démb ci guddi. loolu moo tax sama batterie bi moo ngi waaj a jeex. sama batterie bi moo ngi waaj a jeex. kon mbokki loolu moo nekkoon suñu leçon bis bi di leen ñaan tamit ngeen gën a partager leçon yi ci seen xarit yi su ko defee tamit ñoom ñu def ni yéen ñëw ci chaîne bi jàng anglais. su fekkee nag yow yaa ngi soog a dugg chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo ñu ngi lay ñaan nga bës abonné bës cloche de notification bi. kon ba beneen yoon ak seen chaîne YouTube Fast English in Wolof. Goodbye.